waxtu si bëccëg moo jot sa njaareem nu jote si kër Seex jot ko fii si imaamul Serigne Gass Mbacke kàddu gi bàyyi ko fi asalaamualeykum mbokk yi daleen ak jàmm seen xibaar yi digg bëccëg gi li si gën a fës Madiambal Diagne jàmmute ne nam ko daan defee niki démb siiwal na xibaar boo xam te wérul ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye hôtel ba nga xam ne fa lañ ko dalaloon ba keroog di fal di Crystal Palace neen danaa yore 400 millions directeur hôtel ba génn na ba weddi ko nee na xibaar booba xamul fu ko Madiambal Diagne jëre waaye du dëgg dañ ko dugal suñu biir jotaayu xibaar yi. taw yi métti yim taw si réewum Sénégal rawatina fii si Ndakaaru météo neen dafay continuer tey si guddi gi lépp Ziguinchor nag moom dana fa continuer taw si suba si àjjuma gi lépp dana fa taw baykat yi nekk si bët gànnaaru réew mi nag moom li ñu bëgg mooy nguur gi teel a yokk prix gerte bi ndaxte mbay mi métti na lool li ñu daj métti na te am ak tey xel daal mooy taw yi nga xam ne jëm ji mi ngi koy taw te ñuy góob ba du nëbal dugub ji Touba Petit Koungheul gannaaw sàcc bi nga xam ne jàppoon nañ ko ni ki démb dànkaafu nañ police ak ñi nga xam ne ñooy sàcc yi nee na leen bis bu ñu ko gisaatee si Touba Petit Koungheul te li ñu bëgg mu fay leen ko seen àll jën sàcc yëpp te gisuñu si dara nee na daal boobaa dana jàmbaar ak ñoom te li ñu bëgg mooy li lislaam wax ku sàcc ñu dagg sa tànk wala dagg sa loxo buñ ko munti continuer ñoom bu ñu gisee seen sàcc dañ koy rey na mu gën a gaawee. Fajir yi génn nañ ba jéggulu ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias gannaaw bu ñu siiwalee ab xibaar boo xamante ni wérul député bii di Mame Diarra Fam ni ki démb kàddu yi mu yëkkati sa ETS nam mën a waxee daal mooy bàyyi na PDS ni mu gën a gaawee ndaxte nee na Karim Meïssa Wade daal mënut a nekk sa kàkkatar lu ko neex mu dogal du dem dëj du dem xew moom nag na mu waxee daal nee na amul lu mu dëj si Ousmane Sonko te xam na ne élection yi mu jëm ma ngi fay jàppale ci kii di waa Pastef ñi nga xam ne ñooy tàggat yaram li si gën a fës bokk na si fédération Sénégal football delloo njukkal Aliou Cissé bu baax a baax waaye ñoom li ñu bëgg mooy entraîneur bi ñu tànnaat ñu tànnee ko fii si réew mi ñu bañ ko tànnee fenn si bitim réew di doomi Sénégal wala jàkkaarloog Mali wi suba lay doon bu 19h jotee ñeenteelu entraînement bi tey dana ko amal entraîneur bi nga xam ne moo la fi tegandum war a jàkkaarloo taskati xibaar yi wax nan la fas yéene ànd ak seen match boobu di Mali wi xam ne bi mu mujj jàkkaarloo Sénégal 1-1 lañ defoon mu nekkoon match ba jëfoon sa Sénégal nag bu gañee Mali wi dana am point yu wér yoo xamante ni dana ko mën a qualification Coupe d'Afrique bi am sa Maroc 2025 mbokk yi lii leen fas yéene waxtaanee yéen i kaay nag dañ koy daal di leb ba beneen yoon ndax xam ngeen ne tey jafe-jafe technique moo taxoon ba tey suba sax amuloon xibaar suba si xibaar yi day wéy ni fii si Leral FM ngeen na ma leen ko waxee woon benn waxtu dem na ba tegal ñeenti minutes si Crystal Palace ak la ko wër Madiambal Diagne daat na siiwal te xibaar boo xamante ni wérul gannaaw bi mu yëkkatee ay kàddu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa mu daloon bañ koy doon di fal di hôtel bi nga xam ne mooy Crystal Palace yoroon na leen 400 millions ñu jublu directeur hôtel ba mu indi ak leeral.